mel ni Ousmane Sonko nga xamante ni liggéey na ci ay milliards mën a génn taxaw ni musuma jël fukki dërëmu jàmbur ñu jàpp ne xale boo xamante ne jël nga jikkoom wax dëgg yàlla am nañ ci yow yaakaar te ñu mel noonu la Sénégal soxla donc ñuy ñaanal xale bi suñu président Ousmane Sonko Junior yàlla kattanal ko sàmm ko te jikko yi ñuy xaar ci moom mu jël ko ci Ousmane Sonko jël ko ci seen turandoo bu màgg ba muy Seydina Ousmane yal na yàlla wàccee jikko yooyu ci moom sellaay bi ñuy wax ci Ousmane Sonko Junior yal na nekk également ci Ousmane Sonko Junior mi nga xamante ne moom la di ko ñaanal bu baax a baax gudd fan